أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñoo ngi sant mbokki muridullahi yëpp te di leen baalu xàq bu baax di ñaan yàlla li ñu dajale fii yàlla bu ñu ko suñu borom xaj ñu jot ci ngërëmam ci gën gaa rafeti anamin lépp seede ko ci ñu njëkk ñi ak ci ñu mujj ñi. ñoo ngi sant bu baax it al Muxtaar di suñ lépp di suñ xarit di suñ àndandoo di suñ mbokkam suñ daara jàngalekatu alxuraan bokk it ci ñi nga xam ne min atbaa'i Cheikh Sëriñ Mbàkke Abdullahi bokk ci ñi nga xam ne ñi ngi am yittey doon ay murit saadix ànd ak rek sëriñ bi mu teg leen ci yoon wat sëriñ bi tegoon murit ya mu nekk fii di fi jaamu boroomam ak di ko fi liggéeyal di Sëriñ Maxtaar Sey di siyaare it xalifaam Sëriñ Abdul Ahad Sey moom it nekk ab sëriñ daara nekk ci waar wi nekk ñun ñëpp rek ñëpp nekk ci ron keppaar gi di roy ak di wut la mag ne daal wut ca ginnaaw Cheikhul Khadim loolu rek la ñuy tegtale rek mooy liggéeyu mag ñi moom naax saayut saa su amee ci ñoo xam ne téye nañ wetu càmmoñ bi dana am ñoo xam ne danañ téye wetu ngay jot ñoom nag yàlla taw fexe leen loolu ñun ñëpp ñu ànd ko ak ñoom ndax ñun moom fiñ bokkee dafa bari tourné waat nekkaat fii kon ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax a baax a baax di sant mbokki taalibe yëpp rek waxtaan xéewal yu bari na teraange yu bari na ñaan yàlla gën a saxal ci barab bi ay xéewal ak i teraanga mu ñeen leen ak seen njaboot ñeen leen ak mbokki taalibe yi teew yëpp ak seen njaboot suñu borom yàlla bu mu ñu xañ yiw wi moom mi nga xam ne rek mooy mujibu daawaat yàlla ñu nangul lépp tabaarakallaahu sant yàlla bu baax rek ci fàttali bi nga xam ne jaar na fi day fàttali bu am solo di fàttali bu mat a bàyyi xel mooy bul jàppee adduna muy kër waaw maanaam baat boobu daa ëmb lépp rek daa bokk ci ñi la sëqatoo di la ngir bëgg laa def ay morsa bëgg laa def ay daggit daf caa bokk adduna ni ñu ko yàlla xamalee dafa set wicci mooy li fi nekk lépp lay jeex kullu man alayha faan mooy li fi nekk lépp dafay jeex beneen côté da ngay dégg mu ne kullu shay'in haalikun illa wajha mooy rek maanaam léppay jeex léppay seey ba des jëmmi suñu borom bi subhaanahu wa taala kon loolu lu mat a bàyyi xel la kullu shay'in haalikun illa wajha subhaanahu wa taala kullu man alayha faan ñaari kullu yooyu dafa mat a bàyyi xel lool waaw ñaari kull yooyu ay kull yu mat a bàyyi xel la mooy doomu aadama fii mu ñëw dafay jaar mu jàll moom nag da koy xamal ne ko man maay kër gi ngir nag di ko fàttali ko kër gu mujj ga te muy àllaaxira moom dafa safaanoo ak àllaaxira bu dee bakkan dafa safaanoo ak ruu bu dee bànneex dafa safaanoo ak dëkk bu dee seytaane dafa safaanoo ak suñu borom subhaanahu wa taala kenn ku nekk daa am ko muy contour ngir wan la boppam moo tax àdduna yitteem mooy muy fàtte kër gu mujj ga moo tax gis nga ñi ciy dund da nga gis koo xam ne sax danaan ab jullit la
waaye da koy cuub di ko cuub ba mu woyofal kër gële xam ne kër gi sax lay gën a jàpp ko kër boobu loolu lépp cuubu adduna la. adduna suñ boroom ci yërmandeem ak baaxam mi ngi nettali lu bari ci ñoo xam ne jaar nañ fi daal di fiy lap, ci ñoo xam ne jaar nañ fi daal di fiy topp seen bakkan ak seen bànneex, ci ñoo xam ne jaar nañ fi topp taar bi ngir doomu aadama melokaan woowu daa fës ci moom te mooy bëgg taar. suyyina linnaasi hubbu shahawaat nga xam ne moom daa bëgg ay xeeti taar lu muy bànneexoo lu muy amee yëg-yëg nga xam ne loolu day feeñ ci buy wër jigéen def ko ngir def ko soxna, day feeñ ci ñu muy jëflante ak moom yu bari da koy incarné ci jigéen jooju, yu bari yu muy seet ci moom au lieu que mu seet ci la ñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon jàppal borom diine, tànnal borom diine ak baladu tayyib, waaye moom ay bànneexam ay yëg-yëgam loolu melokaan woo daa feeñ ci moom ndax suñu borom bi wax loolu suyyina linnaasi hubbu shahawaat lu muy bànneexoo ci kër, ci alal, ci ak moomeel, maa moom nangam ci ay oto, ci ay alal, dàll yi sax yu muy sol léegi sax yëg-yëg boobu la ciy am ngir nit ki di ci gis kim doon. léegi bu ko toppee ba topp ko daf koy yóbbu ci mu fàtte këru àllaaxira ga, daf koy yóbbu it ci mu fàtte yàlla, daf koy yóbbu it ci mu topp bakkanam ak bànneexam. suñ boroom nee na am na ñoo xam ne fii ci àdduna seen bànneex lañ jàppee mu yàlla, mooy afarayta man ittaxada ilaahahu hawaa, ki nga xam ne bànneexu bakkanam la jàppe yàlla. suñ boroom nee na ku topp sa bànneex moom sawar si jaxim rek ci nga jëm. fa amma man taxa wa athara alxayata addunya fa inna aljahima hiya almawa. léegi nga gis ko wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa an ilhawa fa inna aljannata hiya almawa. nga xam ne anam yu doy waar lay waxee bu doomu aadama bañ a sànq ak dundal fii. dund ak àdduna bul ko jàppee muy kër, loolu li ci feeñ dafa bari. Muaaz ibn Jabal yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne ko jàppal àdduna comme kuy jéggi aw yoon, maanaam ni ngay jaaree ci yoon bi di jàll jàppal ne àdduna noonu la mel ci yow, maanaam barab la booy jaar di jàll. noonu la àdduna mel, ñi lab ci moom ne suuf la toll. am na ñu bari ñoo xam ne doon nañ jaamu yàlla di wax ci yàlla ba yàgg àdduna taar leen daal leen di def ñi ay jaami àdduna. am na ci ñoo xam ne ay jaami àdduna lañ woon, suñ boroom dem ba gis ne ñii ñu yàq kaw suuf lañ. ndax àdduna soo ko toppee ba yàgg daf lay yóbbu ci ak rëy, daf lay yóbbu ci tuxyaan, daf lay yóbbu it ci mbewte, daf lay yóbbu it ci nga nekk ak mufsid ku yàq kaw suuf. te suñ boroom bëgg lool wala taxasaw fil ardi, nga xam ne bu ne yàlla mi ngi koy wax ngir ñu bañ a jalgati kaw suuf. indi mu ñu fi sax ngir loolu, waaye daf ñuy indi ngir ñu defar kaw suuf. inna alladina yastakbiruna an ibadati, foo ko fekk kooko li jiitu ci moom day bëgg ay daraja, day bëgg adduna, day bëgg ay bànneex, moo tax rëy man am ci moom. jàppee ab jaam-jaamaat loolu moo feeñ loolu ci ñi amee marque bii di ak rëy wala ak mbewte. suñ boroom nettali nañu Firawna di nit comme ñun, am nday am baay, yàlla yebal ci moom mu jaral ko mu yebal ci moom ñaari yonent. loolu day wane ne jaral bi ko yàlla jaral, maanaam ku yàlla yitteel mooy kooku. yitteel na ko lool ngir mu gindi ko, waaye ci coobareem gis nga xam ne dafa yebal ci moom ñaari yonent ngir ñu dem ci moom. nga xam ne ba muy wax ak ñoom sax daf na leen bu ngeen àggee na ngeen jëflante ak moom ci ab yar ak i teggin, bu leen wax ak moom wax ju dëgër, wax leen wax ju nooy, ndax lan mu mën a am ak ragal, mën a fàttaliku. anam googu lañ àgg jëflante ko ak moom. waaye gis nga ko moom muy wax ne yàlla la, muy woote ne yàlla la. ndax da ngeen jàpp jeneen yàlla ju dul man ilaahan ghayri, loolu doon wax, maanaam ndax da ngeen jàpp jeneen yàlla ju dul man, di wax ne moom mooy yàlla. ilaahan ghayri foofu loolu la wax, ndax da ngeen jàpp jeneen yàlla ju dul man. fële nga gis ko mu naan ana rabbukumul
al a'la loolu ak kibroom ak yéeg boppam moo ko yóbbu ci loolu. moo tax suñ boroom lim indi ci turam ci alquran dafa bari waaye gis nga taraanga yi it ba muy dem ba mu koy alak dak fee bàyyi kam taraku min jannatin wa uyun nga gis ne muy wax noonu ñaata lañ fi bàyyi ci ay xeeti tool yi sardin tool yi dër maanaam ay xéewal yoo xam ne maa leen ko defaloon. kiimaan bu nekk yonente yow yabaloon ci ñoom feeñal nañ ko ci moom ay kiimaan nga xam ne teewul rek ñu fetteerlu gis ak dëgg daal di mooy ak dëgg topp seen bànneex ngir jàpp ne dëgg googu buñ ko toppee daf leen di yàqal seen dund gi war a dund te fekk daf leen di defar dëgg yàlla rek moo ko mën waaye du seytaane du iblis defar yàlla moo ko mën di ko déey ay gaayam di ko bind ci ay téeréem muy ay sharaa'ia ay yoon yoo xam ne dañ fay jaar ngir suñu dund jàkk muy xaanuun yoo xam ne dañ koy teg mooy ay règlement yoo xam ne buñ ca jaaree rek suñu dund day daal di jàkk ci kaw suuf nga xam ne buñ ca noppee jaar suñuy dund day daal di sànku. ana lan moo dal Xaaruuna ana lan moo dal ki ñu tuddee Haaruun maanaam Haaruun ab yonent la di mbokk Muusa alayhi salaam. Haamaana lan moo ko dal ba tax mu bew? ana lan moo dal Namruud? ana lan moo dal Iblis? ñëpp la leen yóbbu ci lii mooy bëgg seen bopp maanaam gëm seen bopp moom ëpp fonk seen bopp jàpp ne amul keneen ko war a taxaw seen kanam ñoom kay ñëpp dañoo war a taxaw rek ci di leen dëgmal ak di leen liggéeyal. loolu mooy dund gi nga xam ne moom la adduna waree nga xam ne wa zayyana lahum shaytaanu a'maalahum da nga koy gis fii bu borom da nga koy gis muy joxañ comme niñ koy waxoon joxaay bële jàll fala taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur adduna bu mu leen war maa garraka bi rabbika alkarim da nga koy dégg maa garraka bi rabbika alkarim yaa ayyuha al insaan maa garraka bi rabbika alkarim fekk bi muy wax loolu da ngay gis xéewal yu bari yu lay defal. adduna dañoo war a xam ne daa am ku ko waajal adduna ab jaam la comme ñun bu yàlla bind créé ko melal ko ni mu mel comme ni ñu créé melal ñu ni ñu mel. adduna amutoon sax lépp dafa nekkoon ci adam ba mu soob yàlla mu créé ko amal ci asamaan yi amal suuf yi amal jant yi amal weer yi amal ngelaw yi amal géej yi ak dex yi amal sax montagne yi ak doj yi amal lépp luy yiir ak lépp luy dal lépp luy yëngu ak luy dal amal ci climat bii nga xam ne dafay waajal ay doomu aadama wala ay mbindeef yi war dëkk si biir ñu yàgg fee dëkk laataa ñun ñu fiy ñëw nga xam ne ñooñu dañ daan yàq kaw suuf waaye yàlla bëggut loolu tax muy yabal aw nit boo xam ne dañuy defar kaw suuf tax ba mu ne man de damaa bëgg a def sama kuutaay ci kaw suuf malayka yi li ko laajoon mooy adduna boobee de ndax da nga fay def koo xam ne day yàq ak tuur deret atajaalu fiiha man yufsidu fiiha wa yasfiku dimaa te it wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak nga xam ne loolu lañ wax jooju tàmbale nga xam ne coowal asamaan tàmbale am ci yàlla li mu wax ne damaa bëgg a def sama kuutaay ci kaw suuf fii ci àdduna la woon ba mu koy wax fii moo ko taxoon a jóg fii la doon wax waaye loolu am coow lu bari nga xam ne dañoo jàpp ne ñoom ñoo ci gën a yaay ngir ñëw defar kaw suuf ndax seenu jaamu yàlla ak seenu sàbbaar yàlla wa nahnu nusabbihu bihamdika loolu mooy firndeel ne jaamu gañ dëkkee jaamu suñu borom ak dëkki ga maanaam loolu maanaam moo tax ñu gis ñoo ci gën a yaay waaye bi ñu indee ci kaw suuf it la malayka yi waxoon day dëgg malayka yi lañ ko waxoon ne ko da ngay def ci kaw suuf ndax da ngay def kuy tuur deret ak a yàq yàlla àdduwaat ne ci ne zahara al fasadu fi l barri wal bahri bima kasabat aydi nnaas dëggal na waxi malayka yi di waaye na ak yàqute am na ci géej gi ak ci jéer gi te loxoy doomu aadama génn ci lépp loxoy doomu aadama yi ñoo ko def nga xam ne gis ni ñu yàqee jaww ji ni ñu yàqee jéeri gi ak ni ñu yàqee géej gi lépp ñu dëgg ci mbewte ak ñàkk a jublu seen borom
subhanahu wa taala waaye ba léegi suñu borom bàyyiwuñu benn yoon dañu woo ci yërmandeem ak njëggalam ak ci mbaaxam kon loolu lu mat a bàyyi xel la loolu lu mat a bàyyi xel la ñun nag ñoo ngi sant yàlla ginnaaw boo xamee ne xam nañ ne bakkan suñu noona bànneex suñu noona adduna suñu noona seytaan bi suñu noona léegi buñ la ko waxee day mel ni sa jumb dara desut déedéet fekk sa ruu lañ jubloo wax bi nga xamee ne génne nañ sa bakkan ne la sa bakkan sab noona adduna bi nga nekk ñeen la sab noona bànneex bi nga yëpp ñeen la sab noona seytaan ñeen la sab noona kon yow de la ngay laaj kon ana nga kon fekk kon ki nga war a doon kon mooy sa ruu gi ñu jël def ko ci biir bakkan moo tax ñu wax loolu dañ ko sëqatoo kii dafa jàpp ci tànk bi kee jàpp ci bopp ya kee jàpp ci loxo ya dégg nga kee di xëcc ci xol bi di ko yóbbu ci bànneex te mooy bànneex ci boppam di nocc ci moom ak dëkk nga xam ne ñii ñëw la sëqatoo ba léegi bay nañ la te mucc ci ñoom dafa jafe yàlla gis tar-tar boobu ak jafe-jafe yu métti yooyu mu jaral ko mu bëgg laa xettali wàcc yabal ci yow ay mursalina ñuy dikk ngir wàqante ak ruu ngir wàqante ak xel ci mu xalaat li ci kaw la di ki ko amal ngir dikk wàqante ak xol ci mu bëggaat ki ko amal di ko yabal ay téere asamaan yu ñuy wàccee ngir yow boo ci xettali ko ba pare téere yi daf fiy des ngir di xettali ña ñëwagul buñ ci jàppee ngir mu nital leen ñu na téere bi ci gën a màgg gën cee mat gën cee kawe muy alquranul karim suñu dund war cee jege nga xam ne dañ ko war di jàng te di ko settantal te di ko bàyyi xel kon loolu lu mat a bàyyi xel la suñu boroom mi ngoog adduna bu fekkee ne bëgg ngaa xam ne adduna du tus lépp la fi xol rek jàpp gisal ki ko amal ak ki ko melal ak ki ko créé ak ki ko sos ak ki koy toppatoo lenn lu ci nekk boo ko xoolee xool boobu rek da ngay gis ne lépp daf lay jàngal sa borom ngir da ngay sàbbaal sa borom ci lépp subhanahu wa taala yàlla nag kenn la du ñaar yàlla du ñett subhanahu wa taala kon loolu lañ la woon nañ ko dolli rek ci fàttali bi mooy bul jàppee àddina muy kër bu ñuy àddina masa wor yàgg day jeex incha allahu taala asalaamaaleykum wa rahmatullah